abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin ñi ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di am mbégte di fas yéene àndateeg yéen ci daaray sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu fas yéene faa jël bind yu ama am solo. mbokk yi leçon yi ñu fas yéene jël ci école sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jëm ci li mu jàngale ci wàllu xale ak li mu laaj ci taxawu ak yërmande ak respect. mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku fonkoon xale la, ku ko respecté woon la. doy na ci rekk exemple ki ñuy wax Abu Saïd al-Khudri radiyallahu taala anhu dafa nettali ne ki ñuy wax Saad ibnu Malik radiyallahu taala anhu keroog ca xare Uhud mi ngi àndoon ak soxaaba yi doonoon xale lool seen biir, waaye la muy nekk xale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane na ci moom respect ak fonkeel ak yërmande. ci naka? ndax keroog ca bésu Uhud ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko jàkk xool ko ba ci yàgg mu ne ko Saad ibnu Malik, mu ne ko naam. bam ne ko naam rek da caa boole dox ay jéego moom Saad wutali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk xale bu xàmmee ndax dafa àgg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek daal di sukk foon bëti oomu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi ne ko yal na la yàlla fayal sa baay bi la yar teete la. waaye moom Saad ibnu Malik ca xare boobu di Uhdu ca la bakkanam rote, ca la faatoo nekk shahid, nekk martyr. waaye keroog ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon dëjale mag ñi nooni la dëjale Saad ibnu Malik ak li muy doon xale. waxuma nag dëjal ko ci togg ay añ ak dajale mbooloo de, waaye ci wane yërmande ak di ko ñaanal njéggal ak texe. foofu laay waxe kon xale kenn du ko tuutal, kenn du ko ñàkkal solo naan xale dong la, déedéet. waaye faw ñu leen di respecter, faw itam ñu leen di estimer, bañ di blesser seeni sentiment, ndax buñ leen respecter estimer leen loolu dafay participer ci seen développement. ñu am force morale, force psychologique bu am doole, nekk itam ay éléments yu efficace ci société bi. mbokk yi baneen bi Muslim moo ko solo ñu jële ko ci Saad as-Saaidi radiyallahu anhu mu ne dafa am benn bés yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk ak soxaaba yi mu mel ne ku ittewoo ndox, ñu daal di koy indil benn taas wala coupe. taas mooy li ngeen di wax kaas, coupe mooy li ngeen di wax kopp. ñu indil ko, kon naa wax ni ngeen ko xamee, kaasu ndox wala kopp ndox mu bëgg a naan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog biñ ko indilee kaasu ndox bi dafa jël naan ba mu des,
fekk am na ñu ko féete càmmooñ te ay mag lañu am xale bu ko féete ndijoor ñi ko féete càmmooñ ñépp ay mag lañu waaye ki ko féete ndijoor moom xale la te ci lislaam bu nit ki naanee ba war a jox ñaneen ñuy naan ñi gën a am priorité mooy ñi féete ndijoor ki ko gën a jege ci wetu ndijooram kooko gën a am priorité moom ngay jox ba noppi soog a jox ñi nekk ci côté càmmooñ bi muy côté gauche bi waaye keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu naanee ba noppi ay mag ñoo ko féete càmmooñ xale féete ko ndijoor waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci respecté xale dafa wax xale bi ne ko ndax autorisé nga ma jox mag ñi ba noppi soog laa jox ndax yow kat yaa am priorité kon duma la tëb di jox mag ñi loolu injustice la ndax may nga ma autorisé nga ma jox mag ñi xale bi am fulla lool ne ko mukk dañ maa gën a bëgg lu baax li nga naan ba mu des barke boobu duma ko bàyyee kenn yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di jox xale bi bu doon suñ jamonoy tey jii nag dañ naan moo xale dong nga xaaral ba mag ñi naan léeg-léeg nga gis kuy séddale ataaya xale du naan ataaya wala xale du naan kafe xale du yeey gura xale du lekk tàndarma waaw wala nga gis aw xew ñuy séddale ceeb yi wala laax yi wala lu mel noonu bu ñu commencé sédd xale yi da ngay gis kenn ci toggkat yi wala waawaañ wi ne waaye yéen ñam yi ngeen koy jox xale yi rek bàyyi nit ñi mel ni xale du nit waaye yéen laax bi yéen di ngeen ko jox xale yi ba mu jeex di bàyyi nit ñi mbokk yi xale yi ñooy élément yi nga xam ne ñoo yore avenir u ëllëg kon buñ leen sàgganee ndax suñu ëllëg du lëndëm man de bokkandoog xale lekk moo ma dàqal fuuf waaw yàlla xam na ko ndax amuñu bàkkaar te dañu sincère wax dëgg yàlla am naa ci xarit yu bëree bëri waaw léeg-léeg dañuy dem ba ci jàkka yeeg jumaa yi sax xale yi dañ leen di xañ sàppe su njëkk si xale bu duggee ci sàppe su njëkk ñu ne ko arrièreal may mag ñi wala léeg-léeg sax li gën a doy waar xale ñëw di julli si ñu naan ko demal ñibbi génnal da ngeen di forek da ngeen di salteel jàkka ji waaw kooku moom bu ñu ko taxawoo noonu ba mu gedd jàkk ji ëllëg bu mag ñi demee ba tële kan mooy jël relève bi kan moo leen di wuutu lu jara bàyyi xel la wala xale yi di kuréel ndeysaan di jàng xasaayid wala jàng alquran ñaan mo xale yi dañuy fo rek bu dee dañuy foy itam yow mag mi da nga war a ñëw motiver leen ñaax leen encourager leen ba foyi sax mujj doon dëgg ci ñoom nañ ko gën bàyyi xel waaw baneen bi itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day sàkku ci waajur wu ne mu maandu ci ay doomam maanaam mu bañ di leen gënalante yonent bi dafay recommander parent bu ne mu am traitement bu équitable ci ay doomam li koy wane mooy ki ñuy wax Nu'man ibnu Bashir Nu'man Bashir ay baayam waaye bintu Rawaha mooy yaayam Nu'man nee na dafa am benn bés sama yaay muy bintu Rawaha sàkku ci sama baay muy Bashir mu jëndal ma kado man Nu'man waaye sama baay di Bashir bi sama yaay sàkkoo ci moom loolu dafa mel ne ku ko tàngamlu mel ne ku ko négliger ko lu yàgg-yàgg nee nañ sax mat na at toog na at jëndul kado bi am benn bés rek moom Bashir muy waxtaan ak njaganaayam rek ba xelam jox ko ne ko na jënd kado bi rek muy xalaat ba si yàgg daal mu ne kado bi nga xam ne moom la sama soxna sàkk woon ci man ne naa ko jëndal sama doom Bashir naa ko jënd rek mu dem ci soxna si bintu Rawaha ne ko yow de daaw ba ren yaa ngi sàkku ci man ma jëndal Nu'man kado ma ci doon xalaat ba tey nag dama ne woon naa ko jënd bintu Rawaha wax Bashir ne ko d'accord naa de ci kaw charte ci kaw benn condition waaw Bashir ne ko ban condition mu ne ko condition bi mooy boo ko jëndee ba noppi danga koy seedeloo
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko témoin ne ko jëndal naa sama doom jii di Nu'man cadeau mu ne ko amul benn problème. waaw moom Bachir mu dem jënd cadeau bi jox ko Nu'man bi mu ko joxee itam mu def li ko soxnaam si wax muy jàpp ci loxob Nu'man booba Nu'man mi ngi nekk xale bu ndaw ànd ak moom ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nuyoo jàmm sante Bachir ne ko yow sang bi kii mooy Nu'man sama doom la yonent bi ne ko macha allah est-ce que mu ne ko li taxoon ma indi ko mooy yaayam di bintu Rawaha dafa sàkk woon ci man ma jëndal ko cadeau ma ne ko waaw dinaa ko jënd mu ne ma ci kaw condition boo ko jëndalee cadeau bi ba noppi nanga ko seedeloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy naa la ko seedeloo moo taxoon ma ñëw di la seedeloo di la jël témoin que ne jëndal naa sama doom bii cadeau yonent bi sallallahu alayhi wasallam ca xarañ ga ca sagesse ba ca pédagogie ba mu ne ko yow Bachir moo ndax Nu'man rek nga am ci doom Bachir ndax Nu'man rek nga am ci doom Bachir ne ko déedéet am na yeneeni frère wala sœur wala ay frère ki sœur maanaam juruma ko moom donc am naa yeneen doom yu dul moom mu ne ko waaw ndax jëndal nga leen ñoom ñépp cadeau bu mel ne bi nga jëndal Nu'man Bachir ne ko déedéet nag wax dëgg yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko kon nag bu ma jëlati seede mukk bu ma jël témoin ndax man du ma seede ay tooñ du ma seede injustice. waaw am na sax ci beneen version boo xam ne dañ ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax Bachir ne ko moo ndax bëgg nga sa doom yépp déggal la waaw aya surruka an yakunu ilayka fil birri sawa ndax bëgg nga sa doom yépp déggal la mu ne ko waaw mu ne ko fala idan mu ne kon ëllëg bu leen gën a lanteeti kooku muslim moo ko soloo boo bëggee say doom ñépp fonk la yërëm la na nga fonk ñépp waaye jëndal kii mbubb bàyyi kee jëndal kee vélo bàyyi kee jëndal kii livre bàyyi kee loolu gënut. waaw ba ci wax léeg-léeg nga dégg parent boo xam ne day wax loo xam ne da ngay gis ne heurté na conscience doomam waaw dafay ébranler doomam daf koy déstabiliser psychologiquement muy lan sama doom yépp de diwoo ma ci gën a yërëm diwoo ma ci gën a déggal diw de lim may defal sama yeneen doom yi duñ ma ko defal te moo ne nim ko amee noonu lañ ko amee yaa ngi xas lu ña ca des diw bu dee moo lay defal tagg ko yaag moom ci sutura rek nga ñaanal ko dina ko jariñ te ñi ci des nga suturaal leen bu yàggee sax ñu soppeeku mbokk yi kon loolu nañ ko gën bàyyi xel xam naa damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin di bàyyi xel waxtaan yi di commenter di aimer ndax fi la njëriñ di gën yaatu jaa ngeen jëfoo salaam